ilaha illallah Baay Faal la ilaha illallah Sëriñ Bamba woote na wuy ji leen ko kay leen lu àndandoo dem Tuuba wuy ji war nanu la ilaha illallah Baay Faal la ilaha ku sopp Seex Ibrahima Faale daa bay Maam Seynabu Njaay la ilaha illallah bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabil karim seydina muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñun waa Parcelles unité 18 ñoo leen di nuyu waa xidma axluf café Parcelles unité 18 di ay ndaw yoo xamante ne ñoo dajale ko fas yéene liggéeyal Serigne Touba fas yéene doon taalibe Cheikh Ibra Fall fas yéene doon wennu say fas yéene taxawal li nga xamante ni moom la mag ñu baax ñooñu doon séentu ak doon bëgg ci ñun. juróomi at a ngi nii ñu di ko def boobaak léegi di sant yàlla nag bu baax. waaw ndax te wax dëgg yàlla dañu ko commencé tollu woon nii waaye tey jii. waxuma la ñun sax waaye mag ñi ci gannaaw waa koñ bi jàpp ci da nga mag muy góor di jigéen di mag di daw ñëpp taxaw àndandoo doon benn ñu wax naan Sëñ Tuubaa ay mbiram amul tànku gannaaw ca kanam rek lay dem kon ñu ngi ci sant yool yàlla bu baax fa tabar fa kàlla mbir mi nag moom kenn leen ko nettali bi ngi nii waaw dañ ni Baay Faal day bëgg lu baax waaw tegi table tegi kaas dégg nga maam jënd ay beurre chocolat fromage gruyère yi daw sandwich yi café gu neex sap nëpp jër waaw. jërëjëf Serigne Touba. waa Dakar 7 TV ñu ngi leen di siyaar di leen gërëm di leen ndotteel ci teewaay bi ngeen ñu teewal waa xidmatul axlul café 18e ñu ngi rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax waa fi ngeen nekk nii nag mooy waañ gi fii daanaka lépp lu fi nekk yaabooy lañ ko sas mooy wàllum mburu mi wàllum def beurre yeeg chocolat yeeg omelette yeeg yooyu sax daanaka dañoo newul ci weekend waaye bu dee weekend yi la waañ nga la ñuy nekk ci biir ñoom ñoo géré yooyu noonu daal waaw yu baax yi jëm ci biir yi. bisimilah asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu ku nekk yéen ñëpp seen tur ak seen sant man la Soxna May waaw ma Soxna May yaame mi ngi nii ñoo géré wàllu waañ bi am na ñeneen tamit ay ñoom Fabi ñoom Maam Jaara mais xam naa defar ndogu bi moo leen jàpp noonu moo tax teewuñu fi waaw ginnaaw loolu tamit ñu ngi gërëm waa axlu bi ñëpp waa ndogu bi daal mi ngi nii lañ koy defee chaque année bu nekk chaque koor waaw ñun nag ay étudiants lañ mais tamit am nañ occupation mais dañoo bàyyi lépp ñëw jàpp si waar bi daal waaw ñu xam ni sëñ Bamba dong moo ko jar Xaadim Rasul. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di kontaan seen teewaay fii tey si suñu xidma gi xam ne dañuy def joxe ndogu opération joxe ndogu koor gi un mois koor gi yëpp dinañ faral di ñun jigéen ñi fii ñooy yor wàllum dagg mburu yi di beurre yi di chocolat yi parfois nen comme ni ko suñu grand bi waxee ni omelette ak yeneen daal lépp lu jëm ci waañ bi. Magal ga Touba déglul ma wax la waral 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 Magal ga déglul ma wax la waral Magal ga ngeen xam ni Serigne Bamba reyal demam ga Ahmadu woote na wuy ji leen wuy ji war nanu la ilaha ku sopp daa bay Maam Sey Njaaye bay Cheikh Abdou Sakour Fall sakki yaay dem Basar kay leen ñu àndandoo dem Touba wuy ji war nanu yéen bu ngeen xamul kuy Maam Seera Fall tey ji ma wax kuy Maam Suuru Fall yéen bu ngeen xamul kuy Maam Seera Fall tey ji ma wax kuy Maam Seera Fall booy dugg Touba lamp ngay jëkk seen booy génn
seen wuy ji war nanu la ilaha illallah ay faale la ilaha illallah da bay maam say njaay faal yola ko di jol ngor faal doole Tuuba wuy ji war nanu yéen ngeen xamul kuy maam seera faal tey jii ma wax kuy maam suuru faal yéen bu ngeen xamul kuy maam seera faal tey jii ma wax kuy maam suuru faal booy dugg Tuuba lamp ngay jëkk seen booy génn Tuuba moom ngay mujj seen lamp doy nanu la ilaha illallah Baay Cheikh Abdou Sakor Faal sak yaay debbo borom Tuuba liggéey ay waaye andando dem Tuuba wuy ji war nanu fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah. asalaamaaleykum beneen yoon ñu ngi nuyu waa ahlu café gi di nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di rafetlu lii bu baax a baax am na solo trop wax dëgg fa yàlla am na solo trop ñu ngi jaajëfal itam gars yi nga xam ni ñoo ci nekk parce que heure liggéey day jot ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte nekk ci lii kon yaakaar naa ni defuñ ngir nit ñi ngir yàlla la ñuy def kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla jàppale leen yàlla def ko mu yiiw ci bépp jullit parce que lii tam rafet na trop macha allah am na solo trop parce que nit ku xiif nga yëkkati benn pepp dugub jox ko mu lekk rek tiyaaba ji la ci yàlla mën a bindal yàlla moo ko xam duut lu xam ne doomu aadama mën na xam loolu li nga xam ne moom la ci def yàlla mooy ki nga xam ne moo mën a fay nag kon yal na yàlla fay ñëpp waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp daal suñu gars yi daal wax dëgg fa yàlla waa koñ bi amal nañ leen jukkal. maa ngi leen di ziar bu baax sama gars yi di leen bëggee bu baax a baax di leen gërëm yéen waa Dakar 7 TV yéen ñi nga xamante ni yéen a fi teew tey doon xama bëgg a wane suñu liggéey bi nga xamante ni moom ci lañ nekk di ko liggéey muy loo xamante ni maanaam ñun ñëpp ñun waa Parcelles fii tey ji 18 ñun ñëpp ñoo bokk manko boole suñu doole ak suñu pas-pas ngir jëmmal lii waaw jubluwuñ ci lenn nag lu dul ngir liggéeyal ku tedd gi rek kese waaw sàkkuwuñ ci leneen lu dul ay ngërëm kese tey jii loolu moo waral tey jii suñu dajaloo bi tey jii fii nii xam nga ñuy tamit di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ci jàpp ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ci jàpp ba tey lii mën a taxaw parce que boo xoolee fii buñ ko tàmbalee def ak léegi mi ngi ci ay juróomi at xam naa ne fi mu toll nii waaw léegi nag ñi ciy jàpp ba mu taxaw ba egsi ba fii tey jii ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di sant tamit góor yàlla yi gars yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ak soxna yi tamit ñi ngi gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn. tey woon t-shirt bi lu ñu bind foofu œuvrer la grâce de Dieu à travers les hommes loolu rek mooy mbirum Baye Fall maam loolu ñun suñu kàddu moo nekk noonu ak dëggal jubal leeral googu yaatal googu maam t-shirt yi rek wax na ñun suñu mbirum suñu melokaan Baye Fall nag bu weesoo lii moom xamatuma lu mu doon moom Banaa Fall lay doon wala Baye Fall